Barakallahu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala subdatil akwan wa ka'batil arwahi wal abdan. Sayyidina Muhammadin manbu'ul lil ulum wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Mbokk ñoo di nuyu di leen ziar di leen baal te ak di leen baal di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Gannaaw buñ tàbbee ci koor gi ci bismillahi rahmaani rahim yéen nañ ko yégali ci alhamdulillahi rabbil alamin. di nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci koor gi, waaye di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la fi fekkoon daaw fekkoon leen fi ren. yal na yàlla yërëm leen. ñu nekk ci ay xat-xat yal na yàlla génne sa xat-xat yi. ñu nekk sa cellule prison ya yal na yàlla génne leen cellule prison ci bak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. ñu nekk ci jafe-jafe ak i torof yal na yàlla génne leen ci. te nag ñu waxtaanee li nga xam ne mooy faratay koor ak lu yàqu koor. farata yi ñaar la. bu ci njëkk mooy yéene dugg ci koor gi. gannaaw boo yéenee dugg ci koor gi def nga ko pare. léegi nag bi nga yéene ba dugg ci koor gi bi topp moo ni mu bàyyi lépp loo xam ne daf lay day yàq koor, moo xam mbiru naan la mbaa lekk. mbiru naan ak lekk nga feenoo ko bàyyi farata la ci loolu. waaye bu tey dinaa ci taxaw foofu nga xam ne yéene bi ki nga xam ne moom yéene na dugg na ci koor ba pare yéene na. léegi nag jigéen ki moom yéene na pare te bu dem ba ci biir ngant day am, foofu tamit jar na taxaw. jigéen ki nga xam ne dafa yéene dem ba ci biir amee ngant, bu demee ba ci biir amee ngant, moom ngant li bu daggee boom sangu bu sangu ba pare boo sangu ba set moom jigéen ki bu boobaa dafay tullantiwaat, da ci tegaat yéene bi day yéene waat. yéene woon na premier bi muy dugg ci koor gi dem na ba ci biir mu gis ngant la dagg, ngant la jeex. bu boobaa moom bu sangoo amul muy xaaraat tey suba, déedéet na sangu rek. léegi tegaat ci yi nga xam ne mooy yéene bi continuer kooram noonu lay def. sa ngantal bu daggee ci biir rek ngantal bu ñëwee si biir koor gi su ngantal jeexee rek da ci tegaat yéene bi yéene waat continuer koor gi. léegi nag bu ko defee yow mi nga xam ne yaa nekk ci koor sa yëpp dafa war a woor. sa loxo yi dafa war a woor, sa nopp yi dafa war a woor, sa bët yi woor, sa gémmiñ gi woor, sa tànk yi woor. sa tànk yi nag dana woor. ñu ne la buy dem ci lu araam, nga ne la buy dem stade football yi, buy dem ci max yi, buy propagande ci ñu ko dañoo am tournoi ci weeru koor, déedéet ndax sa tànk dañoo woor. léegi nag boo si nekkee yaa ngi woor yaa ngi football, sa tànk woori nañ d'abord. deuxièmement mooy sa bët dafa war a woor. ne xool lu baax, ne xool lu jekk, lu mel ne ay image yu rafet, yu mel alquraan karim na koy xool, nay xool xasida yi, nay wirda, nay dem fiy jàngee alquraan karim. waaye dañuy bañ sa bët yi woor ba pare dem di seetaan ay image yu bon, dem di seetaan ay vidéo yu bon, dem di seetaan ay image yoo xam ne yu bon la. tey misaal foofu dinaa si taxaw, yow mi nga xam ne yow yaay nit di seetaan ay image yu bon, ba sa mën yi gën nag kooku nag kaala. booy seetaan ay image yu bon wala ay photo yu bon ba sa mën yi gën, bu boobaa nag ala kulli xaal bu boobaa yow moom journée boobu journée boobu di nga ko yeggali. sa journée boobu nga doon seetaan ay image wala ay photo di nga ko yeggali. waaye bu koor gi jeexee di nga fay beneen, da nga ko remplacer beneen jour boo xam ne mooy remplacer bii. waaye bii dina wax nga dog da ngay continuer bu ko ndax day wàññi day yàq li nga xam ne mooy koor. waaye te bii dina wax ne dogal sa koor gi, waaye da ngay continuer boo weer bi mot. bu koor gi jeexee da ngay remplacer beneen jour nga xam ne da ngay fay koor gi, da ngay fay bés bii. bu boobaa da ngay fay bés bi kon yàq na sa koor gi. kon bu ko defee nag mu des li nga xam ne mooy sa nopp yi dafa war a woor. bu si déglu musique, bu si déglu ay raba ya ci aju. kon nanga si déglu ay alquran karim, dégg si ay xasida, ay zikkar, ay jàng alquran, ay waaraate. bu ko defee nag yooyu da lay gën a may gëm yàlla, da lay gën a may ñi nga xam ne moo di war de fa yàlla gëm yàlla bu gën a nekk si diine ji. waaye bu ngay def loo xam ne dañ koy bañ ci weeru koor. lu dul weeru koor dañ koy bañ mooy ay musique ak yee ci aju. yow te nga nekk si biir weeru koor di déglu yooyu dañ koy bañ. kon nañ ko mujj sa noppi dafa war a woor. saa soo ko dégloo rek sa noppi dañ koy considéré wari na. bu fekkee ne bëtt dañ koy considéré ne wari na. bu fekkee ne gémmiñ gi nag moom bu yóbbu ngeen sàmm, ndax am na ñoo xam ne seen gémmiñ yii mënu ci wax lu baax. gémmiñ yoo xam ne yow bu fekk boo déclenché rek wax nga toj saa soo déclenché musiba am na. saa soo déclenché wax nga toj loolu musiba la. am na ñoo xam ne bu ñu xesee commencé wax
am na ku nekk fa téye gémmiñ gi te ñu dee tey rek ñu amati gàcc te ñu amati gàcc waa ji bi wax di wax toj ay saa waay jàppatil waxati day wax ba pare gars yi jàpp seen gémmiñ yi ne bu ñu xamoon doo dem mënoo ngaa toog fii rek te noppi wax nga def nga musiba bu ko defee mbokk yi mer bu ko defee sa jegeñaari mer sa yaay mer sa baay mer bu ko defee nag wax dëgg fa yàlla famille bi mer ndax itam boo waxee wax toj kon balaa boo waxee wax toj wala du gaaw wax kon yéen sarasam dana wax ni fal yaqul xayran aw liyasmut gannaaw loolu dafa ne man kaana yuminu billaahi wal yawmil aaxir fal yaqul xayran aw liyasmut bu fekkee ne dem nga bay wax te mënoo wax ju baax mënoo wax ju rafet mënoo wax ju jekk rek waay dama la ko ñaan mënoo mesurer ses paroles mënoo soo waxee wax toj wax ju rëy rek ngay wax bu boobaa nag wax dëgg fa yàlla ñun salaasam ne na nga noppi boo dem ba mënatoo wax ju rafet noppi léegi nag bu ko defee nag sa yooyu woor nañ léegi bu fekkee ne ngay wax musiba di saaga ye ca aju et cetera di wax ju jekkul bu boobaa nag woori nga te tamit ala kulli xaal ci julli gi nag tamit ci la bu ko defee nag yow mi nga xam ne yow yaa wax joo xam ne rafetul wax joo xam ne jekkul bu boobaa nag sa organes yi wori nañ dañ koy considéré koo xam ne wori na day salaasam doon wax ni koo xam ne daal dafa woor ba pare biiram bi rek moo woor ak putam bii sa biir bi amul leen lu si dugg sa put bi amul leen loo xam ne jaaree na fa bu dugg si biir bi loolu rek moo woor ci yow bu boobaa dañ koy considéré koo xam ne woori na moo tax mu ne wa fa la bëri na aji woor ruba saa imin laysa lahu min siyaami ilal juu bëri na koo xam dafa woor amul dara ci kooram ga lu di xiif ak mar la ci am koo xam ne woor na ba ngoon amul ci tiyaaba amul ci yàlla xiif ak mar kese mooy kooku noonu nga xam ne dafa woor ay organe am woorul kon bu ko defee ne yow bi nga xam ne yaa nekk ci koor ala kulli haal na ngay fonk julli gi waaye damaa woor ba pare duma julli déet soo wooree ba pare da ngay gën a fonk diine ji waaye di julli sa waxtu wa soo bokk mu ne ndax itamit di yéex a julli waxtu ci lu amul ci benn circonstance day yàq li nga xam ne moo di ala kulli haal day yàq li nga xam ne day war a bàkkaar ci nit ki moo di yow daal yaa ngi nii waxtu julli jot na ala kulli haal yaa ngi sa machine ba yaa ngi sa ordinateur ba boo waxtu wa passé nga bañ a julli bu boobaa nag circonstance yooyu amul benn ngant boo xam ne moo tax yaa ko tey julli gi jot na julli woo bu boobaa da nga ci am bàkkaar bu rëy moo tax ñu doon wax ne képp koo xam ne dangaa yéex a julli yi nga xam ne moo di tisbaar wala tàkkusaan te amoo si benn ngant circonstance benn taxul ngant lañ taxul yow yaa tax sa baneex bakkan rek naa xaaral ma seetaan théâtre ba mu yegg xaaral ma seetaan film ba mu yegg xaaral ma suivre lii xaaral ma suivre émission bi ba mu yegg yow loolu nga fa nekkee bu boobaa nag julli gi bu passé waxtu bu passé da nga si am bàkkaar bu rëy kon nañ koy moytu nañ julli sa waxtu wa nga xam ne su suñ diine ji la bokk ndax su suñ diine la bokk nañ ko gën a fonk waaye rawatina si bëccëgu weeru koor waaye tamit boo wooree ba ngoon na ngay fexe nu naafila baax na bu koy négliger waaye beneen bi tamit moo di yow mi nga xam ne yaa nekk ci koor na ngay def sa comportement yow jigéen ki rawatina jigéen ki ni nga doon solo si bëccëgu weeru koor ni nga doon solo si bëccëgu weeru sa commencement ba ni nga ko doon solo dama la koy ñaan yeggali ko ak jàmm waaye am ci fukki fan jeexagul nga commencé solo tubéy nga commencé solo gàtt commencé génne sa lu gàtt la commencé solo sa daggite loolu dafa ñaaw bu ko defee nag wax ay baa ay la ca aju loolu dafa ñaaw ci boppam ni nga commencé woon ci weeru koor bi ay premier jour deuxième jour bi ni ngeen solo woon ci jaalaabe ya ci mëlfu ya ci fonk bi ngeen ko fonk ak jël bi ngeen ko jëloon amee nañ ko continuer ndax loolu dafay gën a baax ndax loolu dafay gën a normal waaye tamit dafay gën a kii kon nañu continuer te jàpp te bañ a xaddi jigéen dañoo gaaw a xaddi jigéen ñi dañoo gaaw a xaddi dañuy dem ba ci biir nag daal di li nga xam ne nekkoon nañ ko ala kulli xaal duñ ko continuer dañuy dem ba ci biir commencé changer li nga xam ne mooy moddu changer li nga xam ne moo di premier acte ba ci li nga xam ne mooy weeru koor dañ koy changer dem di sol ko yoo xam ne jekkul ku leen gis jëlee ci bàkkaar ku leen gis daanaka ala kulli xaal seen bët nit ñi seen bët dañoo wor te ku leen gis bu boobaa nag seen bët yi wor ñu bëri seen bët yi si leen jaar wor yi moo tax léeg-léeg ñu lay laaj ne koo xam ne wa ala kulli xaal mu ngi si bëccëg am na ku ma ko laaj sax nee na maa ngi si bëccëg weeru koor jógee école ma ne ko waaw mu ne ma daal ma ànd ak ma dem ma toog ak sama gel ma wax carrément ma toog ak sama gel ndax loolu wori na ma ne ko yow nga nekkee bëccëg weeru koor bu pay toog ak sa gel yow lu du weeru koor dañ la ko sens interdit dañ la ko aaye yow nga nekk si bëccëg weeru koor ma ne ko benn sa tànkee war nañ ñaar mooy sa lamine bi mu ngi wax ak moom mu ne ma waaw
ma ne ko ñett sa bët mu ngi koy xool ma ne mu ne waaw mu ngi koy xool mu ngi koy ma ne ko yaa ngi si jëlee plaisir ma troisième mois wala quatrième bi moo di moom mu ngi wax yow yaa ngi koy dégg mu ne waaw te yow li mu wax yaa ngi koy dégg sa nopp waaye tamit yaa ngi si jëlee ay plaisir yaa ngi si kontaan mu ne waaw maa ngi si kontaan ma ne ko yow nag la yow sallallahu alayhi wasallam doon wax pire nde yow bëri na aji woor amul dara ci kooram ba lu dul xiif ak mar laysa lahu min siyaami ilal ju waa dina ma saa loolu dañ koy xoolaat dinaa wax ak yàlla lu tax lan moo tax ma ne kan loo sa yëf la sa yëf bopp la yow yaay woor ba heure bii wax dëgg fa yàlla amoo dara sa koor ba lu dul xiif ak mar yow yaa woor ba heure bii yow yaa encaissé loolu mu ne ma waaj ne man mun maa nangu loolu mun maa dëgg loolu ma ne ko yow yaa concerné ak yàlla mu ne man dinaa wax ak yàlla ma ne ko yow mi sa joti bu yóbbu nga wax ak moom wax dëgg fa yàlla kon mu ngi noonu nañuy woor te yàlla tax waaye nañuy woor te duñ wax dëgg fa yàlla dañuy woor te fonk koor gi te tijji làmmiñ ñi bañ di wax ju baax di wax ju rafet kon mbokk boo ma toppee ci benn yoon incha allah rabbi si kattan yàlla bu ci yàlla àndee xam naa nag question yi dina dugg ci kanam bu ci yàlla àndee incha allah ci weeru koor ak la ci aju dinaa la ci wax li si tege incha allah bu ci yàlla àndee kon mbokk lu ci leer yàlla la lu ci lëndëm ñàkk xam-xam la ak ñàkk fasaax in uridu ila islah mastatahtu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh bul fàtte abonné